Papa, mu ne ko jaa ji fa teye, jaa ji fa teye góor gi. Déglu naa sa audio yëpp. Góor gi boo tëddee nelawal. Waaw waaye nag nañ xam leen de fii muus du fi naa ne ñeex de buñ buggee ñeex nañ ko uti feneen. Liñ laa wax yëpp fen kese. Man honorable Henry Gomez resuñ ma, beeluñ ma, tocco wuñ ma, defuma tous. Te man honorable Henry Gomez jaayuma benn passeport. Tubaab bi ñoo wax président moo ko jox ambassadeur at laaj jox ko passeport. Dëgga la tubaab bi suma xarit la. Waaye bu dul loolu dara neegu ci. Nit ñay wax seen wax. Waaye man ku ma énee kaso énee naa la ko yow ci sa boppa. Waaw. Man xeex gi du suma xeex de xeex gi xeexi yàlla suñ borom la te yàlla dina ma xeexal xeex gi bu sobee yàlla. Paa fi ma teg gis naa ko maa ngi laa gërëm di la sant di la wax jërëjëf. Man dëkka bi moom laa jiital dëkka bi laa gis te du ma jël aleli dëkka bi di ko ne maa ngi koo jaayee foorina. Paa loolu du ma ko defal kenn bonewuma ko booba bon. Waaw bu ko bu nekkee ne lii yëpp bugga Adama Baro toppa Adama Baro moo tax ñuy maa xeex te lii du xeexi kenn xeexi UDP la. Man nag dem naa ba xamal ko suma boppa. Gis nga buur yàlla koo tana. Tey boo nangulee Adama Baro yàlla nga nangul because yàlla moo tana Adama Baro. Te ku bugga jiite suba nangul tey Adama Baro jiite la ndax nga mun a jiite suba. Waaw man nag bu nekkee ne affaire yi Adama Baro moo tax ñuy maa lalal ay plan di ma bugg a dugal ci ay problème pas nañ ko def. Waaye ñoom mënuñoo tax ma bàyyi Baro tey it position bi taw position Baro maa ko bugal suma boppa. Yàlla moo ma boolee Adama Baro so kenn du ma ci mun a dindi te ñëwuma kenn te laajuma kenn dërëm. Waaye gis nga Gambians yi especially ñi nekk jaamani buñ buggee seen jàmm nañ ma énee jàmm buñ buggee seen jàmm nañ dama man si jàmm. Defuma leen dara lu tax ñu xéet ma defuma leen dara lu tax ñuy fen defuma leen dara lu tax ñuy lal i sosaay ci suma tur. Waaye nag man ku ma ko def di nga ko gis because man yàlla ma bugal boppam. Li ñoo def ak liñ maa énee yëpp yàlla ngi leen a xool yàlla ngi leen a gis. Nañ dem ba ci kanam bu borsatee dinañ xam ne yëpp dëgg la. Maa la ko fen pas bu borsatee dinañ xam ne yëpp dëgg la. Man yàlla ma sàkka te yàlla ba maa sàkka kenn ci ñoom nekk fa woon bay xam ni ma yàlla defaree. Waaye ku jóg nag ne di nga jël suuf si dugal ko ci suma boti yàlla dina tuba suuf soti ko ci sa boti. Paa tidal nga nelaw man maa ngi nii fii di la dégga yaa ngi maa dégga ak sa yakoon. Waaw man taalube laa bàyyi fàll tegi la. Waaw man mu tànga du ma daw mu neex du ma daw man maa Adama Baro ba géej gi fer. Yes te Adama Baro kenn du ko wàccee ci réewi Gambia xanaa yàlla mu ko fi wàccee de. Waaw yi ñoo def ñun xam nañ ko nañ bàyyi ci politics bi. Kañ la Gambia la ndem ba léegi xaamee teetuñ kenn xamateetu sa morom ci ko jubban ji Gambien bi mosu koo am. Léegi dem nañ ba xam ne seen plan yi 3 years bi cannot materialise du mun a sotti. Léegi fen lañoo jël pour di ko sotti ci kaw nit ñi pour jaxase nguur gi. Waaye nguur gi yàlla ko teg cere ju yàlla siim la kenn du ko fi xajamal. Maa la ko wax man lu leen nee nañ ko fexe ci suma kaw ma njaago pire la. Waaw dara lañ ma mun a lut man wax naa leen ko yàlla ma sanga suma yaram bi pour tilimal ko yàlla ma sanga. Li ñoo def yëpp maa ngi leen a gis ba ci gi derkaama kanam backwards never forward forever. Yal na yàlla sooti yërmandem ak jàmm ci réewi Gambia. Yal na yàlla tàppa suñ xol yi wecc suñ jikko yi. Paa jaajëfa teye gërëm naa la sant naa la góor gi jërëjëf.